asalaamaaleykum ñu tàmbalee suñ bindub tey ñu ngi tàmbalee ci samaytuhu tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbalub ndaw ñi ilaa jinaanillaahi ba ca àjjana yàlla ja zil anhaari jadi boroomi dex wala jadi boroomi dex wa asalu maa ngi ñaan allaha yàlla rabbi sama boroom alxaboola nangu ga wal am na ak kóolite ga wa safaa ak sell ga wa tabjila ak màggal ga wa kawna haazan nazmi ak nekkuk wilaway xaa idan di aji wommate ilaa sabilihi jame ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub kullaman képp koo xam ne talaa jàng na ko wa kawnahu akuk nekkam saadata sibiyaani di texek ndaw ñi wa siibi ak mag ñi wa subbaani ak waxambaane yi wa niswaani ak jigéen ñi haza lii awaanu linsiraafi mooy waxtu walbatiku wa lil maraami jëm ci sàkkuteef la wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom xaradi mooy sama xememteef bilan siraam ci lu dul dog kon bunt bu njëkk bi foofu la yam lim wax maanaam mooy téere bii da ko tuddee yóbbalub ndaw ñi yóbbal nag mooy kuy tukki li muy def te mooy bagaas yi muy yor ak la muy lekk ak la muy naan ba keroog muy àgg fa mu jëm kon téere bi dafa taxaw taxawaay yóbbal bu lay yóbbu ba keroog ngay dem àjjana ndax dañoo mel ne ku tukki si ci àdduna war a delluwaat fañ dëkk dëgg-dëgg moo tax mu ne tudde naa ko yóbbulum ndaw ñi mu leen yóbbal ba keroog ñuy àgg ci àjjana ja nga xam ne daa am ay dex yu bare bari suñ borom mi ngi koy wax ci sooratu Muhammad mu teg ci ne maa ngi ñaan suñ borom mu nangu ko te def ci kóolute akuk sell akuk màggal ba tey nee na mi ngi ñaan way wi nekk di womat képp koo xam ne nii jàng na ko jëme ko ci yoon wu jubba naka noonu mi ngi ñaan mu nekk di texek ndaw ñi ak borom bijaaw yi ak waxambaane yi ak jigéen ñi mu teg ci ne kon gannaaw ba mu ñaanee loolu mi ngi wëlbatiku jëm ci xemmemteef li ca mooy leeral tawxiid ak fiq ak tasawuf ci biir téere bi kon loolu mooy maxnaami ci gàttal kon loolu mooy suñ bindu tey ji ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne nii rek am njàng da ko rawoon mën naa abonné wu ci chaîne bi ngir mën a dabaatal la ko rawoon